Moukhtar Diaw la tudd, maa ngi dëkk kër Momadou Fatma. Ñu woon ci formation yi ci diir ñaari fan yi. Ci leen nañ fi xam-xam boo xam ne ni ci ñaari fan yi buñ ko génnee rek njëriñ bu rëy la ci dëkk bi. Waxuma la ci dëkk bi de, waaye njëriñ bu réew la ci suñ tund mi sax. Sénégal daal su ma yeboo ma ne la Sénégal depuis ci ndëkk bi ba ci reer bi mburu la ñuy gën di employé te ñun mburu foofu buñ ko soxlayee ba pasi waa pasi ñoo ñuy sarwe ay mburu ak waa kii Njaafat. Diggante suñ dëkkee ak pasi kooku 2 kilomètres la. Diggante suñ dëkkee ak Njaafat nag kooku mu ngi nekkee 19 kilomètres. Waaw, te yooyu ñooy jógee foofu ñëw sarwe ñu mburu yi. Lu ñuy sarwe sax du ñu doy. Buñ amoon matériel bi am juntukaay yi am ñu ñuy jàppale daal ba ñu kii ci loolu yaax nañ daal. Boobu daal boobu moom moo gën a am importance ci ñun. Waaw, parce que moom moo ëpp lu ñuy dundee ci côté googu te moom lañ gën a ñàkk ci fu mu toll nii. Waaw, maa ngi sant di gërëm waa Action Kërëm bu ñu def formation bi nii. Maanaam lu ñu dese daal mën nañu wax ne fu mu toll nii ñun waa Kër Momadou Farma lu ñu dese mooy matériel buñ koy liggéeyee. Waaye tey bu yàlla dogaloon tey ñu am ku ñu jàppale ba ñu am matériel buñ koy liggéeyee. Waa, ñu ngi sant di gërëm. Waaw, asalaamaaleykum, man la Ndaye Fatou Ndiaye, dëkk fii Mbul Diamé di liggéey ci unité UTAAS bi. Waaw, formation bi baax na, am na njëriñ te gaaw ngaa comprendre daal ci lañ lay wan. Bëri na njëriñ trop parce que boo xoolee lii bu ko jeune yi munee dina wàññi chômage bi, dina wàññi dox di taxawaaloo. Am na njëriñ daal. Tey boo jëlee ñi defar souvent mën nga jël ñeneen ñoo xamante ni bii dëkk bi lañ nekk dinañ ko mën di jaay. Waaw, ñu ci bëri loolu mooy seen gàllankoor équipement bi manqué na fi. Waaw, ak tuuti fond tamit pour li ngay utilisé yooyu yëpp. Fariñ beeg kii neen yeeg sukar beeg meew beeg beurre chocolat. Waaw, maa ngi sant waa Action Kërëm ndax c' est importance pour ñu ñëw defal ñu formation ay jeune lañ. Bëgg nañ ko mun ba liggéey ci daal. Ñu ngi leen di gërëm. Ñu gën ñoo jàppale aussi ci équipement bi soxla nañ ko. Ñu gën ee jàppale dina baax ci équipement bi. Formation bi daal gisuñ ci lenn liñ ci war a mën a wax lu moy ak lii rek. Formation bi daal macha allah xam naa ne ku ñu jàppale nag ñu jël ndax ñun buñu xamee liggéey bi dem fi ñu dëkk amaguñu four buñ ko mën a def. Loolu yëpp lu ñu war a mën a lijjanti lay doon ndax ñun suñu dëkk amu courant. Xanaa ay solaire ak yooyu rek ñu dimbale ñu ci ñu mën a liggéey bi defee suñ pour di liggéey suñ bopp mburu pour bu ñu xëyee duñu xaar benn oto mburu buy ñëw. Balaa oto mburu di ñëwee ñun dina fekk ñu liggéey suñ bopp mburu booba ko ci mën a ndékki defaree ci suñ borom kër yi ndékki yu baax ndax lii moom liggéey bu sell la bu mucc ayib la macha allah. Pinoli bi rafet na trop neex na set na am na jàmm ci biir keg bi it salaamee soos yëpp benn la liggéey bi nag jafewut. Boo xoolee sa xel rek bu yàggee di nga xam li ñuy wax kooka sec. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax di gërëm waa Action Kërëm bi ñoom it ñi nga xam ne ñoo financé seen xaalis bu bëri pour ñu mën a def formation bi pour jàppale jigéen ñi ndax jigéen ñi dañoo sonn te liggéey xëy tëdd dafa jeex. Lépp jigéen boo xam ne formé nañ la waratoo xëy tëdd da nga war a xëy daani sa doole defal sa bopp loolu rek lañu loolu daan ci dinañ ci doole di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Di wax ne daal formation bi daal gis nañ ci njëriñ bu baax. Ñu ngi ñaan formation bi ñu doon jàng matériel yi ñu gis ñu koy liggéeyee fii ñu ngi ñaan di sàkkandimbal ngeen dimbalañu ci ndax matériel bi buñ ko amul buñ jàngee formation ba dem bëgg koy liggéey te amuñ matériel bi du mën a dem. Il faut daal ngeen dimbalañu ci matériel bi daal soxla nañ ko bu baax di ñaan ko ñu ci jàppale di gërëm suñ partenaires yi bu baax suñ partenaires yi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Maa ngi tudd Oumy Diallo dëkk commune Diosson ci village bi ñuy wax Thiamène Birane ci calebasse Magdane doon seen trésorière. Ñëwoon participé ci formation bi. Formation bi amal ñu njëriñ trop parce que wàllu defar mburu moom defal ko jigéen yi yaakaar naa avantage bi ci nekk kenn xamul ni mu toll. Li nga xam ne village yi ñu bëri amuñ four dañoy xëy di xale yi war a jàng ñu toog di xaar ñii di indi mburu indi parfois ñoom duñ ñëw. Tey buñ demee ba mënal ko suñ bopp it avantage bu bëri la ci ñun dinañ mën a xëy defar suñuy mburu jox suñuy doom ñu xëy mën a teel a jàngi
defar suñuy ndeki ndeki bop parce que buru kesse def nañ kek def nañ pain au lait lo xamne dal ma sha Allah amuñ ñu seen germande dal amna solo bu baakha baakha baax formation bi it bu mu ne am CV dina baax parce que former nit ñi bayilem ñu dem tok jigen ni amna ñi xam xam mais xeyna matériel buñ liggéey moy doon suñ difficulté kuñu mëna jappalé dal ci matériel parce que four mom amuñu ko té ku wax la ko mburu xalaat né ci four lañ koy laké buñ mënon am dal xeyna calabash bu nek buñ mënon am aide pour tabaxal len four wala buñ mënta am four moderne yeen ñu mëna tabax ay four ci village yi dinañu jappalé dinañu dimbalé torop torop ak matériel adéquat yi nga xamné mom lañ wara liggéey kuñu ci mëna jappalé dal dinañu arranger ñu mëna continuer liggéey bi dañoy gëreum wa ko kesef nga xamné duñ tayé di jappalé jigéen yi di gëreum sen partenaire action de carême civis nga xamné bam ñëwé fi ba légui momit machallah japp na jël na jigéen yi bu baaxa baax wañi na sen bor ci banque yi sant nañ leen gëreum nañ leen ñu ngi leen di talalat loxo dal ndimbal mom du doy mais ñu ngi leen di talalat loxo bu baaxa baax ci matériel pour ñu mëna exploiter suñu xam xam ci liñ jëlé ci formation bi. OK, merci action de carême civis, merci.